may dugal tam mbokki Demby Réew mi ñoo ngi leen di nuyu bu baax seen mbokk la Abdou Salam Cissé Sonkorong ba tey comme niñ leen ko waxee woon rek ci mbiru cas bi nga xam ne ñu ngi ko toppoon muy mbiru suuf bi nga xam ne am na ci région bu Kaffrine dëkk bi ñu naan Dagga Balla dañuy fay delluwaat rek am nañu yaakaar ne xanaa am na lu fay yees waaye dañuy dem fekk fa Babacar Wilane nekk doom ci góor gi nga xam ne moo jëndoon tool bi xam naa dinañ del ci waat ci tur bi waaye dañuy dem Kaffrine ci région bu Kaffrine Babacar Wilane ñi ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay sëñ Abdou di ziare waa Demby Réew mi yëpp di leen nuyu yéen ñëpp. Babacar fan yi yëpp ñi topp def na ci ñetti fan ñiy wax ci mbiru suuf boo xam ne sa waajur seqoon na ko ak sa beneen nijaay sax la ñuy wax wala sa beneen waajur. am na lu ci doxoon ba li nga xam ne moo njëkkoon a jógewuloon ci Demby Réew mi waaye kàddu gi bi mu dellusiwaatee Demby Réew mi amoon ci wàll ñoom ñi waxoon ñi am luñ ci leeraloon mu mel ni yow tamit dafa am lu ci yees wala loo ci bëgg a dolli gannaaw boo ñu waxee kan moo ci sa waajur balaa ñuy door waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala intilaqan min qawlihi taala ya ayuha alladina amanu kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw alwalidain wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima انطلاقا ايضا من قوله تعالى يا ايها الذين امنوا ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ان تصيبوا قوما بجهاله فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. sëñ Abdou maa ngi tudd Babacar Wilane di doom ci Baye Alaaji Taala Wilane Dagga Balla. di doom ci. Baye Alaaji Taala Wilane. Baye Alaaji Taala Wilane Dagga Balla. Dagga Balla. sëñ Babacar waaw ba tey ñu ngi ci mbiru suuf boobee nga xam ne tolloo woon maa la ko jaayu ma la ko ci sa waajur gannaaw bi nga xamee ne ki ngeen ñi joxoon ci seen doom mu yoroon yenn ci document yi ci seen rakk ñëwoon na wax mu mel ni dafa am lu ci yees wala loo ci bëgg a dolli lan la. lu ci bëgg a dolli mooy depuis affaire bi commencé. amul lu yees da ngay dolli. damay dolli. am na tamit lu yees waaw ayca kon ñëwal ci li ngay dolli. depuis affaire bi commencé. yaakaar naa nit ñi wax ci télé yi rajo yi. ba léegi ñëpp amul kenn koo xamante ni suñu génn ñuy wax. ndax ñaari mbir moo ko waral mooy suñu waajur. moo ñu yare tey ak teg. ak tamit alquraan karim moo ñu waxal ne yaa ayyuha alladina amanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu. am nañu firee am na riwaaya bu jàngee fasabbitu mooy na ngeen dal na ngeen teey. tey boobu nag ci leen nekkoon. weer yi yëpp wala année yi yëpp. mais dara bu jotee il faut ñu gën a leeral. li ci waral mooy comme aaya bi ni ñu ko firee yàq. wala ay saa bu ñëwee wax li nga xamante ni amul. day baax ñi nga xamante ni leen tuumaal. ñu gën a leeral. li taxaw ñu nekk yëpp waxuñ yëpp. mën nañu wax ñu ngi ci dëgg ñu ngi ci lépp mais suñu waajur moo ñu waxoon duñ ci wax dara. di. ba affaire bi amee ni télé yi ak rajo yi laay wax. télé yi ak rajo yi. ñu génn ñu wax boobu ba léegi. dañuy am kilifa mu joxoon ñu ndigal buñ wax. mais nag ba affaire yi gën a ëpp loxo. télé yi di si wax rajo yi di si wax. dañuy jëfee li ñu aay bu wax. mooy faasiq bu ñëwee wax andi xibaar boo xamante ni wérul. ngeen ko leeral fatabayyanu mooy leeral. mais yéen mais Babacar yéen génnoon ngeen wax de yéen génnoon ngeen leeral di. waaw génnoon ngeen leeral. mais tamit xam nga leeral du doy. yaakaar naa lu kenn xam ñaar gën fa ëpp xam-xam. d'accord. du dëgg. d'accord loolu moo tax. bu ko yëgee man dama ñëw ne ko papa wol commandant bi ñu def pelante. bi nga ko yëgee. ba ma ko yëgee man. dama dem këram ne ko papa wol commandant bi ñu def pelante comme ñoom def nañ pelante. sama papa ne ma yoroo ma numéro commandant bi foo ma commandant bi. yaakaar naa comme ñoom ni ñu doon waxee bu nekkoon ne am na. dana yore numéro commandant. d'accord. mais numéro commandant sax yoru ko amul benn autorité fii nii. d'accord. kayit yi fépp mu war a jaar la jaar. li ñu war a àtt nañ ko amul benn tappale amul. comme aay bi mu commencé léegi rek bu nekkoon dafa am benn caaxaan yàlla dafa wax.
ngeen nekk ñoo xamante da ngeen di maandu. donte seen bopp ngeen di àtte wala da ngeen di àtte jëm seen ñaari waajur wala da ngeen àtte jëm seen ñi nga xamante ñoo leen jege. su amoon benn tappale man kalaatuma dugg si. Alaahi taala yar na ay doomam yëpp man mii di wax ak yow Babacar Wilane jàng naa ba tari alquran. macha allah alhamdulilah jàng naa ba xam ci xam-xam. bu nekkoon mbiri tappale la wala mbiri ay nangam bu mu si dugg. mais lii boo gisee mu fi ñu yegg yëpp mu yegg fi ñoom ñoo ko waral. d'accord léegi. jël na tool boobu ne buñ koy jël ñoom yéen a ngi ñii naan 2 hectares la ñii naan 8 hectares ñii naan dafa boole yeneen tool boole wante ko mu mat loolu délibération bi nañ ne tool boo xam ne lii ci commune bii la bokk lee bokk ci beneen commune ba ndax loolu yëpp mën nga ci dellusiwaat. waaw li am ba am mooy ne ñoom li ñu wax du dëgg. non bul ñëw ci ñoom li ñu wax. bul ne ñoom dañuy wax du dëgg yow waxal Babacar lépp lu diwaanu Sonkorong lépp lu démbi réew mi di wax pour régler situation moo tax muy def lii buñ ñëwee yow waxal ci li nga xam ne am na après ñu jàll ci leneen bañ a dugg ci li keneen wax aywa nangul naa la waaw comme dañ ñëw pour leeral li am ba am mooy li ñu wax ñoom naan 8 hectares la matul loolu affaire bi mu ngi nekk 2 hectares la preuve bi ma lay jox mooy ne Baye Alaaji Cissé baayam moom fukki doomu góor la amoon ak ñaar macha allah ak ay doomu jigéen mu gaañu bàyyi fi lu mat 12 hectares 12 hectares yooyu mu bàyyi est-ce que xelu na njaboot gi dond fukki doomu góor yi ñaar dond njaboot gu jigéen dond ñoom ñuy am 8 hectares ci 12 hectares déedéet xew na xeluwul sama papa moo daan àndal seen bàyyi bi pour tool bu mu gàjji sama papa moo daan àndal moom lépp lu mu yoroon dëkk bi moom xam na ko li mu yoroon lépp 12 hectares la 12 hectares nag bu ko lóofu ñaar ci nit séddoo wala fi nit juróom yaakaar naa ñoom mënuñu am 8 hectares li am ba am mooy ne 2 hectares la te loolu boo taamee nan ñoo xamante ni da nga koy wéddi boo ñëwee dagg baal ñu dem ba si tool ñu wan la ko Babacar xam naa 2 hectares waaw léegi yow ci xibaar yow taaw góor gi yow yaa ci topp après Demba maa ci topp après Demba yow yaa ci topp Wilane la Demba Wilane maa ci topp après yaa ci topp ci góor macha allah léegi Babacar ànd ak loolu yëpp comme góor gi fi mu ne nii nañ ne atami kawe na ba mën naa am yenn kàllaama yi du ko mën a génnee lan nga ci gis ak lu ci yees luñ war a mën a defer ngir ak bokk ngir ak mbokkoo ngir suuf li nga xam ne mbiri àdduna la ak alxuraan ji nga jàng ak sa wayjur wi nu ma dégg jëf ji nga xam ne def na ko ci dàgga balla muy jumaa joo xam ne taxawal na ko fa bu dee mën nga ci seede di daaray alxuraan yoo xam ne taxawal na ko fa bu dee mën nga ci seede ak yeneen yooyu yëpp ngeen boole ko fayee ko coow lii ñu waxtaan ak góor gi delloo ko joxaat ko suuf bi du ma ne jox ko suufam ndax bu ma ko waxee dafa mel ne dafa am lu may weddi ñu jox ko suuf si coow li jógee fi jeex ba faw ñu bëri jàngee ci ne mbirum suuf jarul sax di xaccoo. non jaru ko dëgg la. waaw loolu yëpp. léegi ma ñëw quelque pour waxal la Baye Alaaji Taala mooy kan. Baye Alaaji Taala wi daan lépp lu mu am lu nekk. ña xam la moo ko liggéey. watiir la daan yore di ñëw Kaffrine di liggéey. moo góorgóorlu liggéey ba dagg bala jumaa jafe nekk moo ko tabax xaalisam moom kenn kese. macha allah. bëgg sax ku ko wax. mais il faut ñu indi leeral comme li ma la wax. parce que bay yéenu. ñi nga xamante ni xamuñ commencé di ŋàññi paa bi di wax nangam moo wax leen dama Baye Alaaji Taala wi la jumaa jafe nekk dagg bala moo ko tabax. kenn dafa nekk moo ko tabax. internat ba fa nekk moo ko tabax jëlaay asatise ay oustaz jël leen di leen fay ñuy jàngale. macha allah gratuitement kenn fayul si dëkk ba. chaque année dana yóbbu ay nit ñi dem aji. macha allah. chaque année dana génn asaka dëkk bu yëpp dana jox bu nekk saako ceeb. macha allah. ak yeneen yoo xamante ni ay jumaa yu dese yegg mu yeggale ko ay yeneen yoo xamante ni sax ñun xamuñ ko. góor gi sax bëgg sax loolu ñu koy tudd. mais dañ koy tudd pour leeral ñi nga xamante ni xamul dañuy yaakaar ne góor gi day jaay doole day nangam. dëgg la góor gi xamul benn autorité. kii di fi mu war a jaar la jaar. yaakaar naa bu nekkoon jaay doole doo leen dégg boobu léegi ñun kenn waxut benn baat kenn waxu ko. suñu waxee ñu ngi doog a wax ndax dañuy yar. ndax dañuy jàngaloo. moo tax yaayu lépp lu ñu wax loolu la ñuy def. moo ñu waxoon kenn wax dara mais comme que affaire bi toll na fii il faut ñu génn wax. léegi nag ndax xaaral ma ndil la te góor gi amoon na benn magasin boo xamante ni mu ngi woon fii ci Kaffrine ci station à face station Total bi. defoon na fa benn magasin di ko luye ko benn tubaab. tubaab bi di fa jaay sàngara.
góor gi nag xamul ne kii dafay jaay sàngara. mais dëkkandoor ya nga xamante ni ñoo dëkk tubaab bi. nekk ci kër gi. des fois gars yi dañ fay ñëw xale yi di màndi di turbale. ñu wax ko góor gi. dañ ko waxee góor gi dafa dem jël avocat. fexe ba yàlla dimbale ko mu gën a procès bi mu génne tubaab ba. ba mu ko génnee yemut foofu. dafa dem jël magasin ba def ko appartement. yemut foofu mais dafa jël bépp xaalis boo xamante ni tubaab bi mu ko daan fay pendant des années. bàyyi laay taal yu daan jël ko génne ko jox saraxe ko ndax xaalis bi du ma ko lekk. te loolu moom dagan na ko ndax. ayca Babacar lu waral leeral bi yaa ngi ci ligne bi. leeral bi li ko waral mooy comme ni ma la wax rek. yàlla dafa wax faasiq bu ñëwee wax joo xamante ni wax joo xamante ni wérul. ngeen génn ngeen leeral. léegi lu wér. ci yow dañuy leeral dañuy leeral. ngir ñaari mbir. ngir ñi nga xamante ni xamuñ góor gi dañuy dégg ñu naan góor gi day jaay doole góor gi day pour ñoom ñëpp xam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kafa bil mari isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. oustaz moo ñëw de tey. démbi réew mi. dañuy ci bàkkaar. lépp lu mu dégg rek mu nettali ko am na ñoo xamante ni ñu ngi wax di sos di waxal góor gi loo xamante ni amul. Baye Alaaji Cissé moo jaay tool bi suñu papa Baye Alaaji Taara wi daal. mu ngi ko jaay 2003. 2003 la ko jaay tool bi. 2003 la ko jaay boobaa léegi am na 20 ans. ba affaire bi amee. comme li ma commencé ba affaire bi amee ba ma ko déggee ñun góor gi dañ ko yóbbu Maabo waxuñ ni. yóbbu nañ ko Kerefe waxuñ ni yóbbu nañ ko Mbirkelane waxuñ ni ñun ñu ko yëgee ci dañ ko defee ay. non léegi ñëwal ci tool bi Babacar. comme da nga ne dafa am looy leeral. tool bi nga xam ne jaay na ko. ñii bañ génnee dañ ne moom daf noonu. jaayut mayewul leblewut ablewul. waxul woon sax ne kii leb kiy joxe xaalis bi neen ki ko jox xaalis bi newoon na ko boo koy jëli ñaan naa la nga jëlee ji ko feneen ba mooy fee. mais moom ba mu demee dafa ñëw ci sa waajur la jëlee xaalis bi ci loo xam ne moom yëgu ko. loolu bu fekkee yow am na loo ci xam. loo ciy dolli. wax ji li ci leer nañ ñi mooy ne. li mu wax noonu yëpp amul. li am ba am mooy moom moo jaay paa bi tool yi moo jaay paa bi terrain ba mu dëkkoon dàgg. yaakaar naa dégg nañ doomam Maawo mu wax ne. góor bàyyam moom ba muy jaay. terrain ba jaay na ko terrain ba sa dàgg baax. yaakaar naa loolu preuve la loolu rek dèjà preuve la na jaay na ko tool yi. waa léegi dañuy taxaw ci tool yi mu ko jaay. bi mu koy jaay yéen comme ngeen ne paa bi. waa ñëwal waa ñëwal. mooy ne. moom Maawo dégg nañ ko mu wax ne. bàyyam dafa jaay góor gi. këram comme dëkkoon dàgg. yaakaar naa li xelu ku jaay kër. doo bàyyi tool. paa bi moo ko jënd si moom mu ngi ko jaayee 500000 téeméeri junne yu toll nii. mais kër boo ci yor kër boo ci yoree ñett ak ñeent kay mën nga ci jaay. benn la yore benn kër la yoroon kër boobu noonu moom la yoroon dàgg baax la yoroon beneen kër. ba muy dem Gàmbi sëñ bi sañ ci dëkk mu fay dem ba mu fa doon dem dafa jël kër gi ak tool yëpp boolante ko jaay ko. mais li ma lay waxal mooy ku jaay kër doo bàyyi tool. moo ko jaay paa bi 500000 téeméeri junne paa bi compté 500000 mai à mai jox ko moom. ci kanamu kan. jox ko ci ay témoignages yoo xamante ni ñu ngi woon dëkk ba. yéen seen côté kan moo témoigné woon xaalis boobee njaay moomee. kan moo témoigné woon xaalis boobee. ci góor gi. defaan ko ñu ngi bind loolu yëpp tur yëpp ñu ngi ko bind. waa ma ne. xanaa jaay dana am koo xam ne dañ naan kaay nga seede lii ci njaay mi. loolu am na ak defante bi suñ ko génnee. ak ñu ngi ko yore tur yëpp ñu ngi ko bind ñi nga xamante ni ñoo ko témoigné. tool bi plus de 20 ans paa bi mu ngi ko daan bay man maa ngi woon Kawar di jàng. ñëw naa dagg neewat fa ay yoon mosuma xam ne Baye Aji Cissé mi moom tool ba. taw bi ci laa ko doog a déggee loolu nag preuve la. moo ko jaay li am ba am. mooy ne jaay na toolam soxla na jaay tool mu ngi mel ni tey. man fii Kaffrine fii nii ma am sama tool. wala ma am sama terrain. jamono jàpp ma jël terrain yi jaay ko 200000 wala 500000. ñu toog ba jëmi jamono toog plus de 10 ans 15 ans. terrain boobu di jar 15 millions est ce que man damay wax ne waa ji ma ko jaayoon ndax maa nax. déedéet. il faut que jox ma sama xaalis. affaire bi nag loolu la demee loolu kese la amul leneen. jaay na ko 2003. 500000 mu compté xaalis ba jox ko. terrain bi wala tool bi ñaari jaay la de terrain bi wala tool bi yaa ngi ci terrain bi ñëwagoo ci tool bi. ñaari yëpp la boole jaayee ko téeméeri junne waaw. ñaari yëpp la boole jaay ko affaire bi ba mu amee man ba ma déggee vidéo bi ma njëkk a def.
ba ma déggee mu ne moom 225 000. dama wax Ibulaay ne ko. suuf de kenn du ko xaccoo. ñaareel ba tamit bu dee sama papa tool bi kenn du koon wala moomu ko. na delloo tool bi jàmbur. ci laa wax sama papa téléphone. ba ma ko wooyee paa bi ne ma tool bi. la booyante ak këram gëm dëkkoon jaay ko 500 000. léegi nag li am ba am. mooy na ñoom avant ñi def vidéo yi di dem si télé yi dem si rajo yi di jéem a yàq deli góor gi. non yàq der amu ci. dañoo am jëfe parce que yàq der c'est-à-dire que boo déggee mën a yàq der la. boo déggee mën a yàq der la. mooy ne tey ñoom wax nañ wax joo xamante yaakaar naa ko dégg am na ñu bëri ñoo xamante dégg nañ ñoo xam ne dégguñ ko. balaa ñu woon a def loolu lan nga gis ne moom lañ waroon a def. lu waroon tey bu dee ñoom comme ni ñu waxee nee na wax nañu ak góor gi mu dëgër. waaw. góor gi dafa am ay doom. yaakaar naa képp kuy sonn bu nekk sa njaboot ñoo tax. ngay sonn. Sidi mooy suñu mag. Demba topp si. Sidi moom anamu Sidi ba léegi dégguñu ko de. Sidi daan mu ngi fi Sidi daan dafa nekk ci gerte gi dafa xat suñu tooñ yi mu ngi ci gerte gi. Sidi mu ngi fi Demba mu ngi fi man maa ngi fi Ibulaay mu ngi fi. bu ñëwoon tey wax ak ñi avant ñi dem presse di wax dara. ñoo dem si góor gi wax ak moom suñu waxee ak góor gi jël lépp jox leen. yaakaar naa Balaye Taliban képp koo xam ku nekk Kaffrine. xam ne Balaye Taliban ñetti jikko yi wala ñeent yi mu ngi ci moom. mooy jaamukat yàlla la. liggéeykat la. noppi na gàtt na làmmeñ gàtt na tànk. Balaye Taliban fi turam yegg moom yeggu fa. boo jëloon ñetti nit bu ñu toogoon wala juróomi nit boo ñëwee nga laajte amal Balaye Taliban doo mën a xamee Balaye Taliban. may la affaire bi ba mu amee ba ñoom ñu def pelante. pelante góor gi maa boo pelante góor gi boo demee ba xam comme ni ko yonent bi waxee yàlla rëbb na ku jaay sàngara ak place bi ñu koy jaay ak ñi koy yenu ak képp ku ci liggéey. kenn ko doon araam mooy bu demee ba xam ne fii ñu koy jaay sàngara muy xeex di lekk boobaa dafay araam. mais lu tax mu génn xaalis boobu ba sadaxoo mooy bëgg lu lew mooy bañ daraam gàkk. comme ni ñu ko jàngee sa xadis yi yonent bi dafa wax ne am na si mbir yi innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun wa baynahuma umuurun mustabihaatun laa ya'lamuha kasiirun mina nnaas wa man ittaqa subuha faqad istabraa li diini wa irdihi wa man waqaa fi subuha faqad waqaa fi subuha faqad waqaa fi l-xaraam. dafa wax ne lu dagan dafa leer naññ lu xaraam dafa leer naññ. am na seen diggante ñoom ñaar ne lu lënt. mu ne lu lënt loolu képp ku si tàbbi nga ci lu xaraam. waaye képp ku si tàbbiwut xetal nga sa diina ak sa der. faqad istabraa li diini wa irdihi. góor gi boo gisee li diini wa góor gi boo gisee mu def loolu génne asaka. lam daan fayee ko pendant des années. mu jël ko génne ko asaka. daga noonu na ko de mais dafa bëgg rek utiliser xadis boobu faqad istabraa li diini wa irdihi. est-ce que xelu na kuy moytu di moytu ba moytu loo xamante ni. mënoon na kaa jël téye ko te di si am bàkkaar mais jël ko génne ko dana dem di xeex benn 500 000 wala 200 000 ak ay mbokk. déedéet warul mën a nekk. waaw ak jëf jooju yëpp warul mën a nekk. moo tax ñiy ñaan démbi réew mi yëpp ñoo ànd ñoom ñëpp di ñaan ci sunu antenne. comme ni ñu ko waxee ci góor gi. ndax man ngeen sol seen dàll ñun ñëpp ñu sol sunu dàll. waxtaan ci lii comme lii yëpp def na ko xam nga ne loolu du def jëf jooju muy def du jëf ju yomb. ci jullit xaqan lañ koy dàkkee. léegi nag lii bu xasee ba jóg te benn kott la ci wala di. du coowal suuf bi benn kese la ñu sol suñu dàll ñi régler loolu mu jeex benn yoon ñu joxaat ko suuf bi. mu bay dund ci njabootam. comme li ma wax góor gi dañ ko waroon a ndokkeel dañ ko waroon a njukkal. goxu Kaffrine muy état ñëpp ko war a njukkal lu tax ma wax la loolu. chaque année suñu bayee ba nawet bi wàcc. dafay loué ay seko ay points yoo xamante ni dafay jël. ay nit ñu nekk fa di jënd gerte. boo demee Mbëlëf am na fa point. boo demee Njama Paara dagg baala ay yeneen dëkk. jël nit di fay bu ko defee lépp gerte boo xamante ni bay nañ ko mu jënd ko te bu ñëwee jënd dañ jox xaalis cash. bu paree jël gerte goo noonu def ko si ay oto yóbbu ko gouvernement Sonacos gars yi di ko fay par terminus. ñu ko jox benn yoon. yaakaar naa ko yore nañ ko jukkal. wax dëgg. donc nag employé yi jël nag. ak yeneen yoo xamante ni góor gi mu ngi koy jëf si lu baax bëgg sax ñu wax ko. Balaye Talla kenn xamu ko. fi turam yegg moom yeggu fa. géej ngeen di déggante. yéen a ngi déggante. démb rek gisante nañ maa la démb rek gisante nañ. d'accord léegi nag gisante bi laa bëggaat ñi giseewaat. toog waxtaan mën na nekk. mais benn condition lay nekk. ñoom ñu génn.
wax ne tool bi jaay nañ ko Baye Alaaji ak gerte gi jaay nañ ko Baye Alaaji Taala mais li ñu doon communiqué yëpp dañuy juum. merci beaucoup Babacar kon loolu. bu amee waaw loolu